faatu sëñ booba waaju sax ca njàngaleem ma du des gannaaw du wax ni kenn xaar ma du ñëpp mën di doon yonent Yàlla du ñëpp mën shahid ci yoonu Yàlla cërub xut boog wali yu tam leneen la royal jikkoy ki may wayal ku baax la sëriñ bi sant naa la sant Yàlla mi def ci kartanam sa cër fa Yàlla di cër bu rëy ba tax nga mën di toog fii di woo ña doon xërëm ñu dox ba ñëw fii xoolal ma Côte d'Ivoire ba jëm ba Zambie Burkina Mali ñëw ba fii ci Gambie seen wuute waaso teewul mbaaxu sëñ bi def leeni doomi nday ci biir dëkkam bu ñuy waxee ñeneen ña dégg wax ca bu ñuy waxee ñeneen ña soof ca wax ja mu mel ni doom yu nampandoo ca seen yaay du ay pexe sëriñ bi moo kawe may jazaka góor gi tax ñu ràññe Yàlla defit ci ñun ñu xam ni buur bi Yàlla mooy buur bi lay dundal ba bés mu rey la ba bés mu dekkalaat la taaj la laaj la sëriñ bi mësta wax ni kenn man la jëfam yi yëpp moo di wan la Yàlla taxoon na sax mu jéem dina bu may ngir xerte bañ di sant taalibeem ya sëñ beka dégg alxuraan ndigal ya mu sax ca moytu nak lu doon tereem ya dëkkaale nag mu tànn buur bi Yàlla ni Yàlla yaa di buur te man sa jaam la kon yow mi sàkku nekk taalibeem sooy ba di jëlal ma wér di wi te ngay roy sëriñ bi ndax sunna si Rasulullah la teg mu nekk ak dundam bi laaya ba moo taxoon sëriñ bi jël dëkkam bi sance ko dara gar ca bakkanam bi sëñ beka teel a xam ni Yàlla day taaj ña jiite woon ëllëg ca bés ba tey laaj ni yéen ñi jiite woon di sàmm wax leen ku nekk nan la sàmme woon a tax koon sëriñ bi teel a soobu jël wi lew yoon wa maam ja xayru naa si xaaloon boobee ba tey may wax di teggi sawtu ngir junju nit ñi xam ni mbaax du awtu nit aw turam jëfam jëmoo ko siiwal ba ñëpp naw ko mbaa ñu jël ko tuutal jaaraama Cheikh Bu Kunta yaa ka siiwal sa tur yi ñëpp naw la yaak sa koofar capal ga Yàlla jox nitam yenuy fal illaahi sëñ bi booleenu ci sàkkal jërëjëf Cheikh Bu yaa nu day tay ak ëllëg